baytul hikma les voies de la sagesse di kaddu ak tegtal yi lay teg ci yoon yi lay jëme ci xam lu dul mbaax moo ko gën moo tax ci baytul hikma dinañu leen andil ay dégg-dégg yu ñu taataane fu ne te nar a nekkee ay ji yu nar a meññ mbaax ci yéen yow mi di ma déglu mbaax soxal la ñu ngi lay invité nga abonné wu suñuy page Facebook YouTube ak Instagram yow mi di ma déglu bëgg participer ci baytul hikma ak diine boo mën a bokk ñu ngi lay ñaan nga contacter ñu suñuy numéro ñaari thème la ñu leen di présenter suñu premier épisode di correspondre ak ñaari xadis benn bi mooy yàlla bind na aadama ci melo boppam beneen bi mooy sama asamaan yaana xajuma ci sama suuf yaana xajuma ci waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm. tànni la ci géej gi fanaawul fanaa ñu bëri na xam nañ fanaa waaye xamuñ ni fanaawu fanaa léegi nag wa yaqsifu fi bahril azam muy benn dalay yóbbu ci géeju fanaawul fanaa ba pare sànni la ci géej gi gën a mag kon géej gu gën a mag lan la ba pare bi nga xamee ne géej ba pare mu sànni la tamit ci fu ñuy wax géej goo xam ne sirul akbar lañ koy tuddee mu sànni la foofu kon da nga dem ci fanaawu fanaa mu sànni la ci bahrul azam sànni la sirul akbar ñaar yi nag muy bahrul azam ak sirul akbar mu ne yonent bi juñu ne ko ci hadis bu njëkk mooy xalaqa adama ala surati yi beneen hadis mooy ya xajuma sama asamaan xajuma suuf maa ngi xëcc xolu jàmm bi gëm ñaari hadis yi bahrul azam lay isaar ak sirul akbar mu mel ne Cheikh Tidiane dañ koo laaj na ko waaw hadis yi kon lan mooy maanaay pour nga leeral ñu ko min al azali al abad wa min al abadi al azal iradatul haqq azal fa kaana haythu lam yazal gis nga li Ibrahima jëlal bayt boobu wala fu la neex ku doog taalibe Baay nga lay ko bu ñu ko firi leer ma dagg sama kursi wala téeméeri taalibe Baay laa teg ñu bari duñ ko firi du ma ne kenn xam ko parce que xam-xam dafa yaatu waaye xool min al azali al abad azal mii ci abad la jógee wa min al abadi al azal mii ci abad la jógee abad mii ci azal la jógee iradatul haqq azal yàlla li mu namoon mooy azal waaye dafa kaana haythu lam yazal waaye ba mu ko demee ba tey azal am loolu wax du for la xam nga fi ñu koy déggee suñ ñëwee ci suuratu bii may wax inna allaha xalaqa aadama ala suurati yaakaar na wax ji leer na ñu xam raisonnement bi ñu tuddee mathématicien tuddee transitivité mooy univers bi lu dul yàlla nekk fi di univers bi doomu aadama mooy centre de gravité univers bi kon boo dee seet yàlla demoon ci doomu aadama rek waaye doomu aadama xol mooy centre de gravité comme boo dee seet yàlla demoon ci xol doomu aadama ndax mooy place le lieu de manifestation divine mais barab bi nga xam ne yàlla fa lay def fa lay tëjali en réalité loolu moo tax xataa yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi ba muy jàng yonent am na foo xam ne dafa tuddee yonentu xol ku wax ne yàlla ci moom lay tëjali moo tax mu ne wax in haazal hibba ghaybu ilahina wa qalbul wara wa zafi tajalati dafa ne wax jàpp xamal ni in haazal hibba sopp bi di yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ghaybu ilahina mooy kat faddug yàlla gi wa qalbul wara mooy xolug nekkteef gi soo ko ne wa zafi tajalati si foofu la zaat def tëjali wane ne xol mooy réceptacle bi nga xam mooy recevoir en quelque sorte ci waxin la manifestation divine tëjali gi moo koy jël yaa ngi dégg moo tax sax xataa Moussa ba yàlla ne wala ma jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallama rabbuhu qaala rabbi arini unzur ilayk qaala lan taraani walakin unzur ila jabal fa istaqarra makaanahu fa sawfa taraani falammaa tajallaa rabbuhu li jabal ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan amul ne doj boobu yàlla tëjali en référé dañ ne mooy xolu Moussa en réalité la mais du doj ba du tuuru Sinaa mais xolu Moussa yàlla tëjali da tuuru Sinaa ba léegi tojul ma nga fa boo dem fekk ko fa mais ci xolu Moussa yàlla tëjali Moussa daanu xam am ne ci xolu du jabal bi mooy xolu Moussa yaa ngi dégg te boo xoolee baatu jabal dafa ñëw ñaari yoon ci aaya ci wax bi falammaa jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini unzur ilayka qaala lan taraani walaakin unzur ila jabal xool doj bi fa istaqarra makaanahu fa sawfa taraani bu saxee ci place di ma gis ji falammaa tajallaa rabbuhu li jabal ba yàlla dafay tëjali ci montagne bi ne ja'alahu dakkan montagne bi dafa mokk falammaa tajallaa rabbuhu li jabal gis nañ boobu mooy deuxième jabal bi nag tey jabal al jabal boo arrêté 66 la 66 deux fois mooy 132 xalbu 132 la 132 la. dimension jaam boobu kan la yaa ngi dégg jaam la boo xam ne dégg nga ñu bëri ci borom xam-xam yi war loolu yàlla yu mag yi dañuy firi ne moom mooy xalifa yàlla ci kaw suuf dañuy firi ne mooy xalifa yàlla ci kaw suuf xalifa yàlla ci kaw suuf boobu mooy jaam bi nga xam ne
ci moom la yàlla di defee tëjël yi yaa ngi dégg ci moom la yàlla defee tëjël yi ni nga koy xamee mooy suuf yàlla dafa wax ci alxuraan d'abord wa huwa fi samaa'i ilaahun man maa yàlla ci asamaan wa fil ardi ilaahun man maa yàlla itam ci suuf te ñaar yàlla amoon huwa allaahu ahad moom yàlla moom kenn rek te wax na ne man maa yàlla ci asamaan waaye man maa yàlla ci suuf te ñaar yàlla amoon kenn rek la kon da ngay gis ne loolu yëpp mu ngi ci biiram moom moo ko enveloppé dégg nga wax ni léegi nag ba noppi mu ne man xajuma ci suuf wala arab bi xajuma ci sama suuf si léegi lu tax kon lan mooy hikma yi ñu jël kaaba gi ñu tabax ko ñu tuddee ko baytullahil haram néegu yàlla bu ñu wormaal bi ñëpp bu ñu julli di jublu ci kaaba gi suufiyanke borom xam-xam dañuy wax ne émission boo am solo bi ngeen tuddee baytul hikma di leen tatagal bu baax di am mbégte ak kontaan te di leen wax ne lii dina jëriñ xaalam bi foo dina yegg foo xam ne ci njëriñ yéen sax foogu leen koon bi ngeen koy def dama jàpp ne kuy yàlla bi moo leen ko ilham rek ngeen def ko ndax xikma dafay solo te maarifatu billaahi biir sax dañ ko tuddaale xikmatu ndax li tax mooy boo jëlee mbir yi topp ko suuf bi topp ko ba fi njëriñ lay génnee loolu na nga koy génne na mu soree nga di ko génne loolu lañ tuddaale xikmatu xereñ bi ngay def ba génnee ko it danañ ko tuddaale xikmatu kon jëmmi mbir mi dana ko tuddee waaye ëtt bi ngay def ba jot si dana ko tuddee kon baytul hikma yaatu na yaatu doy waar. baytul hikma dañ koy firi la maison de la sagesse muy néegu xam-xam kër wala kër xam-xam kon baytul hikma rubrique boobu noonu damay fàttali hadis bi nga xam ne ak Tirmizi indi na ko ak Ibnu Maaja mu nekk hadis boobu hadis bi nga xam ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne al kalimatul hikmatu daalatul mu'min fa haysu wajadaha fa huwa ahaqqu biha al kalimatul hikma mu ne kaddu hikma kaddu sagesse daalatul mu'min mu ne alal judd la dakaa réer fa haysu wajadaha fu mu ko fekk nag fa huwa ahaqqu biha moom jullit bi moo ci gën a yey kon boo xoolee kon lii njàngale lislaam ngeen nekk mu nekk li nga xam ne kon loolu mooy li yoon doon jàngale ndax bëgg jullit ñi soññ nañ ci xam-xam soññ nañ ci hikma ba yonte dem na ba naa utlu bi hilma wala bi siini ut leen xam-xam doon na ba dangeen dem ba Chine kon boo xoolee kon seen concept bi wala rubrique bu am solo la kon ñu ngi ñaan yàlla yëkkati ko ndax ñoot na ne lu mu gën a yëkkati ko rek dana gën a njëriñ xeet bi dana leen gën a gindi ndax xam-xam kese mooy li nga xam moom la tenk doomu aadama moo ko mën a libéré moo ko mën a may moom boppam te moo wax dinaa si dolli ne ak rubrique baytul hikma yéen a ngi ci li mission yonent yi rawat na mission yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla ba muy jàngal mission yonent yi rawat na mission yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci alxuraan ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun yàlla dafa ne kama arsalna fiikum rasulan minkum kon ñu yónnee ci yéen benn ndaw boo xam ne ci yéen la bokk nit la ni yéen waaye ndaw boobu bu ñëwee ne mission bi ni la tënku yatlu alaykum ayatina dafay jàng ci yéen suñuy kawtéef suñuy ayaat beneen bi mu ne wa yuzakkikum mu sellal leen daa ci teg wa yuallimukumul kitaaba wal hikmata mu xamal leen mbind mi maanaam téere bi ak li nga xam ne mooy hikma muy sagesse kon boo xoolee kon hikma jàngale hikma xamale sagesse dafa bokk ci mission yonent yi particulièrement mission yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu sosee teg wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun mu xamal li nga xam ne yéen xamoo leen ko woon kon boo xoolee kon boo leen ñu am rubrique baytul hikma ko yéen ci mission yonent yi rawat nañu mission yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon yàlla yëkkati seen mbir ni mu yëkkatee tur yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu yëkkatee darajaam yàlla yëkkati ko ba fépp foo xam ne tur yonent àgg na fa seen mbir mi tur mi àgg fa ak daraja gi ak wegeel gi yàlla mën na ko yàlla nag def ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam